képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. sëñ bi nag macha allah fas moom fonk ko lool te fas nag waaye daa mel fas yu jàmbaar la. jàmbaar la li fi liggéey lépp moo ko liggéey. moo tax ñu fonk ko. jàmbaar la dafa nangu. macha allah ne sax daa mu tàlli nag. moo tax léegi ma ne ngooñ mi kenn du ko jaay di nga ko jox mu lekk. waaw moo gën jaay gi de. ndax yeyoo na ko lew na ko doom yeyoo na ko. parce que nit day fonk jumtukaay liggéeyam outil de travail di ko fonk. boo ci liggéey ba noppi doo ko jël sànni ko sàggane ko. ndax sa teraanga ci lam nekk na nga ko war a fonk. te ñëpp dañu war a fonk fas. rawatina nag murid yi ndax sëñ bi de ku fonkoon fas la. dëgg la dina xam loolu. loolu itam moo tax nañ ko koy def nii di ko toppatoo. baax a baax a baax. di jaamu yàlla. waaw. waaw macha allah. fonk mala. fonk àll bi fonk liggéey. parce que mel na ni am na taalibe moom. kii di nga ko tàgg. yaakaar bi sëñ Tuubaa lépp ko nangu. dëgg la. lépp ko nangu. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.